بسم الله الرحمن الرحيم. bismillahi rahmaani rahim. lii ab tënk la bu gàtt ci lenn ci dundu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Cheikh Moustapha ngi gane àdduna ci fukki fan ak benn ci weeru tamxarit ama wasasin atum junneeg ñetti téeméer ak juróom benn dëppook 17 septembre 1888 ci Daaru Salaam. nettali nañ ne bi muy gane àdduna mi ngi fekkoon sëriñ bu mag bi ci biir àll bi jamono yi muy wër dëkk Touba. ndaw yi ñu yónni woon ngir ñu seet sëriñ bi wër nañu ko ñetti fan door koo fekk ci barab bu ñuy wax fetto ci taw bu bari. foofu lañu ko yëgalee gane ak àdduna Cheikh Moustapha. way juróom wu jigéen mi ñu tudd soxna Aminata Lo mi nga xam ne mooy way juru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké te bokk ci askanu Kokki. nettali nañ ne way juróom woowu ku teel a làqu la ngir lu mu jaayante woon ak sëriñ bu mag bi. Cheikh Moustapha mi ngi dale alxuraan ci sëriñ bi sëriñ bu mag bi demee ci géej gi ci 1895 fekk mu toll ci juróom-ñaari at mu àggalee am njàngam ci sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo. gannaaw ba it jànge na ci bàyyee Maam Cerno Ibra Faati ba sëriñ bi di jóge Gabon ci atum 1902 fekk mu am fukki at ak ñeent. Cheikh Moustapha bokk na ci ñi fekki woon sëriñ bi xumaag jamono yi ñu ko yóbboo gànnaar mu nekk fa ak moom ba mu ñuy delloo ci sëriñ bi ci yéen ci 1907 mësta tàqaliko sëriñ bi ba bi ñu koy indi njaareel ci 1912 foofu la ko sëriñ bi joxe ndigal mu sanc dëkk ci wetu Touba ci barab bu tuddoon Tindóodi ne ko mu tuddee ko Xusnul Maab gi nekk ci aaya bi sunu borom di wax innal lazina amanu wa amilu salihaati Touba lahum wa Xusnul Maab. bokkoon na it ci ñi àndoon ak sëriñ bi ci Ndakaaru bi ko fi gouverneur wooloo ci 1921 bi nga xamee ne xaalisu réew mi daanu na moom la sëriñ bi yónni jox ko lu toll ci téeméeri junni ci jamono yooyu ngir dimbalee ko réew mi. lii lépp nag day firndeel kóolute gu sëriñ bi amoon ci Cheikh Moustapha. diir bi muy nekk ak baayam tey sëriñam Cheikh Moustapha doon ku ràññeeku lool ci pastéefam ak njàmbaaram ci liggéeyal sëriñ bi ba àgg ci sëriñ bi daan seere ak pastéefam li mu jaayoon ak njuréelam jënde ko ak taalibe taxoon na mu daa bind ay kaamil yu bari di ko jox sëriñ bi addiya daa bayit lu bari di ko yëg. bisu talaata bi sëriñ bi làqoo ci atum 1927 wane na ak dal gu yéeme gannaaw bi mu yëgee xibaar bi ci la fexee ba yóbbu sëriñ bi Tuubaa ci anam yi ko sëriñ bi bëgge woon ba ñi ko war a yëg dong nga ko yëg. gannaaw bi mu wutoo Cheikhul Xadim te doon xalifam bi njëkk ci ñeent fukki atam sëriñ Modou Moustapha fas yéene àggale naa li sëriñ bi te bi ci ëpp solo te gënoon a ñor sëriñ bu mag bi doon tabax jumaay Tuubaa. njaal benn xilaafaam nag doonoon lu jafe ngir gàllankoor yu bari. loolu teewul sëriñ Moustapha musula dañ di jëfe ci dal ak mat ak xel ak jikko yu rafet yi ko sëriñ bi yare muy ragal yàlla ak fit ak njàmbaar ak muñ ak noppi ak ngor ak tabe. mu taxawu ay rakkam taxawaay bu rafet gannaaw ba seen baay làqoo ngir ñu bari ci ñoom moo leen yor te nangoo daj lu ne ci ñoom ba àgg ci ku toll ci sanc kër ci ñoom moo la sancal boole laak jumtukaay yoo fa toogee ku ci mel ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Suwayb sëriñ Saliou sëriñ Murtada
soxna May ak ñeneen ñu dul ñoom. nekkoon na it ubbiku lool ci àdduna. firnde li mooy fexe na ba baaje suufus Tuuba ak li ko wër lu toll ci 400 hectares ci atum 1928. ndimbal li ko yàlla defaloon ci jublu gi ko tubaab yi jublu may ko mu mën a laaj at ma ca topp ndigalul ak gali liggéeyu jumaa Tuuba ji nga xam ne sëriñ bi am na lu mu ci jotoon a tàmbali. fekk tubaab bi sëriñ bi dénkoon liggéey bi te mu tudd Talari doonoon ku bëgg lool ba sàggane liggéey bi. Cheikh Moustapha nangu liggéey bi ci moom. Talari daal di koy yóbbu ci yoon ba ñu leen àttee ca France ñu daal di jox tubaab bi dëgg daan yoonu murit mu war a joxe ndàmpaay lim bu takk mu toll ci 40 junni ci jamono yooya. gannaaw bi ñu wutee ñeneen ñu war a àggale liggéeyu jumaa ji mu des yeneen gàllankoor yu bari yu mu war a saafara. bokk na ci gàllankoor yooyu ñàkk aw yoon wu jëm Touba wu mën a indi jumtukaay yi liggéey bi laaj ak ñàkk gu Touba ñàkk ay doj yu mën a liggéey jumaa ji ak ñàkkum ndox gu tar ci Touba ak yeneen jafe-jafe yu bari. waaye bi ñu feeñalee carrière ndokk te digganteem ak Touba toll ci 10 kilomètres rekk ca la saafara ñàkkum doj yu ñu liggéey jumaa ji. ngir jële doj yu ndokk indi ko Touba nag lu toll ci ay junni taalibe ànd ci ak seeni njiit ñoo jaayante taxaw temm ci indi xeer yi ñii di ko yanu lu toll ci 10 kilomètres ñii di ko teg ci seen sareet ba lu bari ci ñoom faatu ca. pas-pas bu juréy jooju ñu amoon bokk na ci li jàppandal liggéeyu jumaa ji. ngir saafara ñàkk yoonu jëm Touba nag ci la Cheikh Moustapha soobee liggéeyu jële raay bi njaareen indi ko Touba ci alalam ak niti boppam. naal boobu doon lu kenn mës a gis ci jamono yooyu te ñu bari gëmuñu woon ne loolu mën naa nekk. waaye sunu borom dimbale ko muy ko am ngëm tey jàmbaar te yàlla boole ko taalibe yu am pas-pas lool rawatina Baye Fall yi ci njiitul seen xalifa Serigne Mouhamadou Moustapha Fall mii taawub Cheikh Ibra Fall ak yeneen cheikh yi. pasteef gu mat googu ak ngëm gu rëy googu tax ba ñu àggale liggéey bi ci diiru at ak lu topp. tis bi saxaar gi ak see Touba Cheikh Moustapha am na ci ndam lu rëy. ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن أجب دفرا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن نبتنا بأفضل الإيمان. ba tax lu bari ci ñu ko wanoon gannaaw mujj ànd ak moom. loolu bokk na ci li gën a dëgëral yoonu murit ak li tënk aw doxinam ginnaaw sëriñ bi. lu jëm ci wàllu koom-koom Cheikh Moustapha nekkoon na ko xam mbay te xereñoon ci doxalin. loolu bokk na ci li ko may murid yi seenu mbay daana nangu lool ci jamono yooyu. Cheikh Moustapha sancoon dëkk yu bari ci réew mi fu mel ne Taïf ak Bayla ak Nayda ak Ñaaxeen ak yeneen. gannaaw ba ñu dénkee liggéeyu jumaa ji société de dragage ci la ñu teg xeer bu njëkk jumaa ji ci bisub àjjuma 4 fan ci weeru mars 1932. waaye li ñuy farlu teewul am na yeneen xeeti gàllankoor yu laxu si ci liggéey bi lu mel ne ati peste yu metti ya ak rafle gu tar ga boole ëgg gu metti ga ba ñu bari faatu ca ak geeru 1939-45 ci diggante booba nga xam ne jafe-jafe yi bari na ci la Cheikh Moustapha làqu muy bisub ajjuma 3 ci weeru juillet 1945 dëppoog 2 fani baraxlu ci atum 1949 ci hijriya. mu bàyyil ñi ko fi wuutu fasub àggale liggéey bu mag bi nga xam ne amul jenn jamono ju mu noppi li ci sànq dooleem ci diiru 10 at ak juróom-ñett yi mu nekk xalifa. waaye bu fekkee ne sunu borom mu tedd mi subhaanahu wa taala lim dig ñi sànq seen dund gépp ci yoonu yàlla du jaas moom mi wax ne fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amalan aamilan minkum min dakarin aw unsaa ba'dukum min ba'din فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في السبيل وقتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. kon sikkuwul ne Cheikh Moustapha laq na ngërëmam laq mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak ngërëmal xaadimu rasul
kon tey jii manees naa wax ne képp kuy wuyoo murit mbaalu baax yi teel la ameel nga njukkal jàmbaar jooju. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.